xana kon santal len sunu borom ñu joge ci fañu joge jele fa alquran jele fa liggeel alquran ñoñu sant yalla ñoñe ñu joge di sant ñom ñi ci tollu lool moy seen digënté ak serigne daara yi li ci dess nak mom nakar bi nga xamné dañ mukk diko am ci sun digënté ak non l'islam yi nakar wi nga xamné nak duñ dañ mukk diko am ci sun digënté ak non l'islam yi ba ci nakaru mujju wi lolu mom mu né lolu mom ni mom fa tabarakallah baxna lool mu né li mom fa tabarakallah baxna lool lu am ñariñ lu am ñariñ la lu am solo la waye nak li ci gëna am solo te gën ci am solo nañ dello lepp ci ciosan la alquran moy lepp nak moy lepp moy diiné ku ne xamna ci fam tollu serigne bi ku ne xamna alquran fam tollu serigne bi baye ku ne am ku ne am xamna ne alquran waxi sun boroma ku ne xamna ne alquran waxi sunu borom kon mo dox melna ne mo dox digeunte jamni ak sunu borom serigne bi mu ne serigne bi fiñ ko noppé ba fiñ ko noppé gis ci boromam rek la nek te yalla sunu borom xamal nako lepp bi mu ñëwé fekk l'islam mu tollu fi mu tollu yar rek fi nek moy jihad jihad ñaari jihad la jihadu damawi muy walu deret di xexante di rayante ci di rayante ak jihadu nafs muy xexu bakkan señ bi xamna ne jihad damawi muy xexu deret la ci amone solo yoonte bi def nako sallallahu alayhi wasallam ko xam ko xam histoire da nga wara xam lolou da nga ci xam dara xamne yoonte bi defon nako mom lañ ci wara la ci amone solo lepp def nako mom yoonte bi bi serigne bi ñewé xamne jihadu nafs moy jihadu bakkan luy sotti moko mëna sotal motax mu jël jihadu nafs motax serigne bi nak jël jihadu nafs nak lolou mu ne lolou dañuy xam lolou jëk na xam moy jëk jëf na xam moy jitu moy jëk nak jëf buñu xamé lolou néna buñu xamé lolou dañuy wajal jihad bi xeyna bu xeyna sax señ bi won nañu lepp mu ne xeyna won nañu señ bi won nañu lepp señ touba def na ci ñun lepp def na ci ñun lepp it nak ci xéetu jihad ci xéetu jihad nafsi waye doom adama nak ak doxinu aduna doom adama dafa am doyadik doom adama gu nekk ci biir doom adama doxinu aduna itam sun borom moko def ci ciobarem waye lolou lepp nak du tay ñi bëgg liggéey il faut ko waxtu ne ñu jëma liggéey ñom ak lu aduna baxo doxinam wi ak lu doom adama doyé di faw mu am ño xamné il faut ko ñu liggéey ñom kon serigne bi limu ñu fi bayé limu ñu fi bayil moy jihad nafsi fokku ñu delu suñu bop nak bala ñoo bëgg bala ñoo ñaan dañuy delu suñu bop nak
gorgol gëna mëna léral xel yi gorgol nak ci gëna mëna léral xel yi gorgol lu gëna mëna fuddu jikko yi gorgol nak ci gëna mëna fuddu jikko yi liñu fi sëriñ bi bayé lér na lool liñu fi sëriñ bi bayé lu lér nañ ni la lepp fess na dara lepp fess na amul dara lu ci leunt jumtukay jihad nafs jumtukay yi ñi xamni mo lañuy xexé ci xexu bakkan bobu jumtukay yi ñi xexé lepp sëriñ bayil lepp sëriñ bi bayil nañu ko fi kon mu ne kon tollu way bi ñu tollu tollu way bi ñu tollu jog jotna jog nak jotna ndax wa keur sëriñ touba yi fi nekkon wa keur sëriñ touba yi fi nekkon dañno doon ki ray seuk dañno doon ki ray seuk ba taxna dal manon na am waye bi nga xamé né waye bi nga xamé né njabotu seigne touba bi seigne touba gi liggéey nañu bocc njabotu seigne touba gi liggéey nañu bocc ñu bayyi fi setam yi ñu bayyi fi setam yi ba ci jamono ñi cheikh mohamed lamine nek seen kanam ba ci jamono ji cheikh mohamed lamine mi nek ci seen kanam kon njabotu seigne touba gep kon njabotu seigne touba gep moy ñi ñi tuddu diko tuddu moy ñi ñi tuddu diko tuddu ak mbolem bokki talibé ak mbolem bokki talibé ak su mbolem bokki julit ak mbolem bokki julit kon jamono ji ñu toll kon jamono ji ñu toll war na no xam fimu tuddu fimu toll war na no xam nak fimu toll amna ño xamne amna ño xamne defé nañ ne amna seen xel dalna defé nañ ni seen xel dalna defé nañ ni libre nañu defé nañ ni libre nañu defé nañ ni lu len neex wax defé nañ ni lu len neex wax lu len neex def defé nañ ni lu len neex def fekk na meuna baña dem fekk meuna baña demé nonu dé ñabut seigne touba gep ñabut seigne touba gep nañu xam tollu way bi nañu xam tollu way bi nañ delu ciosan nañ delu ciosan nan gëna fonku alquran nan gëna fonku alquran deug la alquran batin bi rek deug la alquran batin bi buñu ko fonké buñu ko fonké day nañu défense te sëriñ bi liggéey na liggéeyam bi ba ma aksi fi ci jihadu nafsi tax yabdamut deretourut ku ne xam na fam tambalé ba fi ñu aksi fi ñu tollu ni jumtukay yoy ma doon liggey jumtukay yoy serign bi doon liggey fagul nañu batin baangi fi fagul nañu batin baangi fi waye sayir sayir nak mi fi nak nan delu ci sang nan delu ci ciosan la jog ci sun bop jogat ci sun bop watandiko lepp lo xamne watandiko lepp lo xamne da tax ñu yabnu da tax ñu yabnu Allahu akbar buñu wolbatiko buñu wolbatiko bokk ak ñoom aduna ji bokk ak ñoom aduna ji sidna li wax na ne aduna medd la aduna medd la ku ca dem ku ca dem dajé kilabé dajé xajia kon nam delu ci sunu bop kon nak nañ delu wat sunu bop liñu fi sëriñ bi bayé liñu sëriñ bi bayé ñu am xel mu dal ci batin bi ñu am xel mu dal ci batin bi jog na ci sayir jog na ci sayir si nañ jog ci sunu bop nañ jog ci sunu bop teggu ci yoonu ñub teggu ci yoonu ñub fab alquran yëkëti ko ci kaw défense ko lépp non yëpp ñu défense leen ñu gorgolu suñu diiné jog ci njabot gi jàngal leen ñu teg leen ci yoonu jup teg leen ci yoonu jup def ci ñoom suñu nité jëpp def ci ñoom suñu nité jëpp loolu ko borom baram bu baax bi loolu borom baram bu baax bi suñu kilifa bu reey gu baax ga di suñu kilifa gu mag gu baax ga teunk na lepp wax na ne ñoom dañ leen jangal bañ ne ar dañ leen jangal bañ ne ar yar leen bañ ne neur yar leen bañ ne neur lepp nga ci biir kon wax ji yep kon wax ji yep jeenta guddal jeenta guddal nañ jog ci suñu bop nañ jog ci suñu bop jog ci suñu bop jog ci suñu bop gorgorlu gorgorlu tegg ci yoonu jup tegg ci yoonu jup tek ci njabot gi fonk suñu diine ji fonk suñu diine ji manifester ko manifester ko bu baax bañ ko neub kenn bañ ko neub kenn xam nak serigne bi xam nak serigne bi